waaw salaamaaleykum mbokki julli ni mbokki taalibe yi fii ñu tiim nii ab teen la boo xam ni tubaab yi ñoo ko fi gasoon mu doon defar ko boo gisee teen bi dañ koo sakk nii sax waaye lépp weñ la ba ca suuf tubaab yi colonialiste yi ñoo ko fi defoon fii mooy barab bi nga xam ne lieu bi nga xam ne moo gën a mandargaal ni sëñ Touba fii la daje woon ak ñi nga xam ni ñoom ñooy nasaraan gi teen bii nag li ci gën a yéeme mooy tubaab yi bi ñu koy gas xóotaay bi kenn xamul nu mu toll te mënuñoo jot ndox te Cheikhul Khadim bu bëggee jàpp sax bu gasee tuuti rek sunu borom jox ko ndox moo xam ne mën na cay jàpp muy ay sayaan te ñoom mënuñoo gas ba am ci loo xam ne nii mën nañ cee jëriñoo ñoom kon nga xam ne ni sëñ Touba yàlla moo ko nekkal mooy borom kun fa yakkoon ñoom tubaab bi comme ni ko daan waxee ñoom sëñ Touba borom kun fa yakkoon la ne yor tubaab bi nag ñoom ay kenn lañu yoroon nag seen lépp waaye moom bu nee nekk rek mu nekk yàlla may na ko loolu ku nag dégg na la ma yaquudu li kun fa yakkuuna xaaji min ka bilaa iqdin wala taxaaji kon ñu xam ne lii tubaab yoo ko fi defoon ci seen i pexe waaye tey jii ñun bi ñu demee ba nga xam ne xóot na xóotaay boobu te wóorul ñun waa jeewal ci lañ sakk ko ba nga xam ne ba mu mel ni ndax wóorul ak xale yi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi kon teen bii loolu moo doon sababam ñu def ko fi colonialiste ñoo ko fi liggéeyoon doon ko gas mu doon san barab boo xam ne fi leen doon xaari sëriñ bi kon nag barab baa ngi nii mooy teen bi kon loolu mooy li nga xam ni xam nañ ko ci barab bi nga xam ne mooy teen bi nekk sëñ Xaadim